auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci noonu nag ci nuyoo boobu la ñuy siyaaree Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général kullu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di siyaaree Cheikh Mouhamadou Mountakha Dieng mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mayacine Oumy Dieng di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér nga xam mooy kilifa jataay bi nag bu ngeen ko gisee di ngeen xam ne jataayu fàttali la jataayu yëgle la ci bis boo xam ne dañ koo baaxoo di amal muy bisub Cheikh Mayacine Oumy Dieng ñu koy waaj bis bi nag ren mu nekk le 5 janvier 2025 ci de Touba Darou Gouyaar moo waral jataay bi sëñ bi nag wax ne ñi ngi ci woo mboolem jullit yëpp di ci woo taalibe yëpp ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di ko yëgal képp koo xam ne rek jullit nga te nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew sëñ baa ngi la ko yëgal di wax ne mi ngi koy yëgal jàngkati alxuraan yi ñi nga xam ne ñoo daan taxawoo li nga xam ne mooy njàngum alxuraan ma ak xasida yi ak ñëpp ñi nga xam ne dañu fa daan amal ay sikkar ak ay salaatu ala nabi sëñ bi nee na mi ngi leen ci woo di leen wax ne le 5 janvier la ca Touba Darou Gouyaar ñuy ñaan suñu borom mu defal ñëpp tawféex ba ñu mën fa teew te lépp luñ fay ñaan ci darajey Cheikh Mayacine Oumy ñu daje ngërëmam kon xam naa dañuy jox kàddu gi sëriñ si rek ñu daal di wéyal. mbokk jullit ñi ñu ngi leen di nuyu ca gën gaa selli anam di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya di ci teg suñu waajur Cheikh Mouhamadinil Muntaqa Dieng mi nga xam ne moo toogee jataayub sëriñ Mayacine Oumy di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu yàggal ab jataayam te borom bi tabaraka wa taala tëbb ko ay kattan ba mu àggale naal yi nga xam ne naal na ko ba naal yeneen naal di ko ñaanal mbooleem koo xam da ngaa aju ci sëriñ Mayacine Oumy xanaa di sof rek ci kàddu yi sëriñ maam Thierno yu jiitu woon muy bisu fàttaliku bisu alquran bisu ñaan bisu fàttaliku jàmbaar ja sëriñ Mayacine Oumy muy kenn ci jàmbaari cheikhul xadim yi bis ba lañ dëgmal kenn fàttewu ko sax waaye alquran moo ne fàttali leen ndax fàttali day jëriñ ab jullit looloo waral jataay bii ñuy jël suñu kàddu nag ci di jibal suñu kàddu muy kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi ñuy wax nag ci turi sët yi moo xam nu sët bu mu ci man di doon rek ak nu mu ajoo ci sëriñ Mayacine Oumy ci turu daayira sët yi la ñuy waxee rawatina ña nga xam ne nag ñoo aju ci kuréel ga nga xam ne ñooy waa culturel di leen fàttali bis bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy le 5 janvier ñu baaxoo ko def fële ca Darou Gouyaar ca fa nga xam ne fa la sëñ bu mag bi joxoon ndigal sëriñ Mayacine Oumy ginnaaw bi mu ko ngërëmee ngërëm du rëy loolee xëy na kenn fàttewu ko sax waaye alquran moo ne nañuy soññante ci suñu biir ndax bis la boo xam ne ci la suñu defaru nekk ndax sëriñ Mayacine moom ku koy defal sa bopp ngay defal ndax sëriñ bi gërëm na ko ay yooni yoon te firnde yi ku ne mën na cee teg bët kon nag képp kuy def bu ñu sëñ bi wooyee Cheikh Mouhamadul Mountakha Dieng di ñu woo ci bisub sëriñ Mayacine Oumy daa bëgg ñu jariñu ñun ndaw ñi te waruñoo am benn bëgg-bëgg waruñoo am menn mébét lu dul bis boobu ak dëkk ba tax na ñu ngi ciy soññ képp koo xam ne ab sët nga ak noo sëtoo ci sëriñ Mayacine Oumy bis bi nag comme niñ ko waxee rek mi ngi xewee fële bisu alquran la di bisu fàttaliku ñu koy defee fële ca Darou Gouyaar ci juróomi fan ci weeru janvier tombeek ab dimanche comme nañ ko baaxoo defee rek noonu la programme bi tëddee mooy sëriñ bi lam ca njëkk a soññee mooy njàngum alquranul karim ak lu waay man ci durus xasida
ak lu waay man ci ay lawraat ñu yéene yool boobee jëmm ju sell joojee muy sëriñ Mayacine Oumy sëriñ Malick Al Gouyaari su loola jàllee dana am ay bernde 13h17 danañ commencé bernde yi bu 14h jotee nag ci la ñuy jàpp 16h ci la ñuy def waxtaanu diine wa ndax ren ku ci ne xam na ne sëriñ bi dafa tànnoon comme niñ ko baaxoo di def at mu jot rek ñu tànn ci kenn ci njabootu Cheikhul Khadim dara jaale ko bis boobee ndax ku ne xam ne sëriñ Mayacine Oumy ni mu meloon ci njabootu sëriñ Touba gi amu ci woon sago ni mu meloon ci seen waajur noonu la meloon ci njaboot gi ba tax na ren ji ñu tànn kenn muy Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom Cheikhul Khadim ku ne xam lam seq ak sëriñ Mayacine Oumy ci ay diggante yu rafet ba sëriñ Mayacine Oumy tudde ko ak leer muy Cheikh Mouhamadul Amin Baara xëy na buñ demee ba ca bés ba bu ñuy waxtaane diggante yi danañ leeral diggante bi ba lu bari ci ak mbokk dana fa feeñ incha allah kon daal képp koo xam ne aju nga ci sëriñ Mayacine Oumy muy sab sag wala muy sa buntu ci sëriñ Touba ñu ngi la cay woo waaye nag kenn waru cee jiitu ñun sët yi nga xam ne ñoo ci sëtu ndax alquran day wax ne walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatahum bi imaanin alxaqnaa bihim dhurriyatahum ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu ci sët yi nga xam ne dañuy xencu seen maam di xencu seen jaari maam ngir ëllëg ñu mën ñoo yéege ci jëmm ju sell yooyee fii la ñuy daaneele suñuy kàddu di jégg lu baax di wax ne lépp lu ci manqué ci suñu matade la waaye kilifa yii ñu jox kàddu yi moom bëggoon nañ mu gën a rafet lii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi fi tey yéen mbokki taalib yi fi daje ñoo ngi leen di siyaare te di leen nuyu di jiital ci siyaare bi sëñ moom Muntaxa xalifatul am taifatul muridina di teg sëñ Muntaxa Jeng mi nga xam ne ni mooy xalifa Cheikh Mayacine Oumy ji ñu ñaan saa borom bi guddal fanam te may ko wér tam yàgg suñ kanam lool ba lépp lu naal ci liggéey bi Cheikh Mayacine Oumy gis mu yeggale ko ba tàmbaliwaat leen tan ànd ko moom di soññit sama bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lan bokkal kër gi képp koo xam ne ni ab taalibe nga rek te bokk ci kër gi maa ngi lay soññ te di nga xam ne sëñ bi neen na ngeen daan takkoo ak na ngeen daan soññee taalibe yi ak na ngeen daan taxawoo mi ngi bëgg ngeen taxawee ko noonu nu ko raw ren ji ndax ab taalibe moom jamono yu nekk dafa war a laxasaay boo xam ne nii ba mu doxe woon daaw mu doxe bu ko raw ren kon noo ngi sonn ñëpp di soññewaat nag suñu bokki taalibe yi nga xam ne nii ñoo yore njàngum alquran mi mooy ñi nga xam ne nii suñu bokki taalibe yi yor daara yi fii ci Touba te bokk sëriñ bi la ci doole ko mooy suñu bokk yi nga xam ne dañoo nekk Kajoor te nga xam ne ñoom itam ñoo daan jàppale ci njàng ma ne ko waa Përi Ndiaye ak waa Përi Ndiaye ak waa Njëyeen ak waa Njaane Mbay ak sëñ Mor Dieng ci Darou Rahman kon sëñ Omar Ndiaye nag ni ko daan defee rek ak waa Xaatar sëñ Omar Ndiaye yow yaay ki nga xam ne yow laa daan wax nga soññal ma bokki taalib yi nga xam ne yore njàngum alquran mi ñëpp ñoo ngi leen di soññ dañ góorgóorlu ci njàng mi kon ñoo ngi sant ñëpp di sama gërëm ñëpp di ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ni ñooy suñu mbokki taalib yi te nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi ñoo ngi leen di ñaan liggéey bi nga xam ne moom lañ seq ñun ñëpp nu maas ci takku ànd bokk jëmukaay bokk bi jàpp ba kaana li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ñu defee ko noonee loolu nag bokk jëmukaay bokk àndandoo nekk benn rek mooy tax nu man ko kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp baal leen wax. damaa mënut a bañ a wax waaye li ma ta wax lépp wax nañu ko li ci des daal mooy fi may tàmbalee nun taalibe yi nga xam ni noo aju ci kër Cheikh Mayacine Oumy nga xam ne mooy sunu bunt ci yoonu murit Cheikh Mayacine Oumy Dieng day kenn du ko laajte ci Touba gii ndax kër goo fi dem day war na la màndarga moo xam ni war naa tax nga seetaat sa bopp bu baax te nun taalibe yi ci ñi ma ko sañ a wax day war na noo seetaat sunu bopp bu baax a baax a baax a baax ndax kër goo fi dugg la fa ne ci lu baax wala lu taaru taalibe yi ñoo ko fa def te it lu fa waay man di def ca kër ga it ku ko déggit ci mbedd la koy dégg wala mu dégg ko ci keneen
kon dama bëgg nu taalibe yi nga xam ne noo bokk kër gi ca amoon lu dul Cheikh Maye Oumy ca kuñ ci takk say tànk teg ci ko su bàmmeel bu ko say bokk waxut nga déggit kenn ku ne ma ngay xool diw ñëw na ak diw ñëwut ca loolu de yàlla na yeex day ñëw de mënut a ñàkk kon loolu nañ koy sóoraale bu baax a baax a baax ca nu bàyyi ni ñuy doxe ndax lu toll ni màggalu Sëñ Maye Oumy bu ñëwee fukki weer ak yaar ñu jàpp ko bañ ne bis sangam la kon war na noo dolli ak laxasaay bu baax a baax a baax ca kenn ku ci nekk la nga ci jëf nga xam ne ab denc la boo xam ne bu ëllëg gi ci buree bu la ko Cheikh Maye fayee nga bég ñii nga xam ne ay sët lañu nekk ci kër gi ak i doom ñoom dara warul leen lu rek dina soññ ñu nekk seen kanam ñu nekk suñ ginnaaw dina soññ ñuy liggéey bu war ci màggal gi rek noonu ñii la war kon nan xam li na am te bañ a foyee li na am Sëñ Maye Oumy kat li mam kenn mayu ko da koo jënd ba mu jar Sëñ Tuubaa fayee ko te it nag mbër la moo xam ni du mbërum caaxaan ñaari doomi Sëñ Bamba cuuna di ko yor kon nan xam li na am kon leneen li ci des moom dama koy gàttal rek ndax xat na di ñaan sunu borom yàlla ñu yegg ca jàmm ca fekk ko ca tal ko marché bi itam 2 fukki fan ci weeru tubaab décembre marché bi nag am na ci loo xam ni man sama wàllu bopp dinaa ci leeral tuuti ci li ma ci xam képp koo xam ni bëgg nga ci marché bi mu di dongo mu di doom mu di sët bul nekk ba yëf yi jàll nga ñëw di wane sañ-sañ wala nga naan nii laa mel ci kër gi mbaa nii di jaay ab xaalis képp ku ci bëgg teel a li ñëw sars ya nga xam ne moom la ñuy wax nga def ko ñu jox la sa parcelle nga defar soo demee ba mënoo defar na la leer ne amoo fa dara sëñ bi da koy jël jox ko ku mën a defar mu defar kenn du fa làngal ay parcelle ku mën a defar ñëwal ñu jox la nga defar soo nuppee mën a defar dellool borom waaye joxewuñu ay magasin yu ñuy jaay boo liggéey ku mën a defaral ku mënta defar nga delloo sëñ bi. barakaatu mbokki tare bi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Sëriñ Touba mi fi nekkal Sëriñ Touba sama borom yàggal ko fi dolli ko kattan Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi toog jotaayu Sëriñ Maye Oumy sama borom tëbb ko kattan dolli ko kattan dolli ko dëgëral ba yéenam ci liggéey Sëriñ Maye Oumy àgg te ànd koog moom. noo ngi leen di nuyu mbokk tale bi di leen jottali kaddu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci sëriñ bi muy bis bi nga xam ne dañ koo dëgmal muy bisu Sëriñ Maye Oumy ci Touba Darou Gouyaar mu nekk 5 janvier ñu fas fa yéene fàttaliku sëriñ bi ci ay ñaan ci ay waxtaan bis ba sëriñ bi nee daf koo darajale Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëriñ Touba bis boobee nag sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo njabootu Sëriñ Maye Oumy gépp bayut kenn waaye mi ngi ciy woo kër Sëriñ Touba yi nag la tàmbali Cheikh Mouhamadou Moustapha ba Cheikh Mouhamadou Moustapha la tàmbale soxna Khadija soxna Fadja ba ci soxna Maymunatul Kabir sëriñ bi nee na bayut kenn bayut fenn bayut ñenn mi ngi woo ñëpp bayut kenn waaye njabootu Sëriñ Maye Oumy bi nga xam ni ñooy dongo yi te war a yor liggéey bi la tàmbale ci Mbàkke Bawol waa Mbegere ba ca Kees waa Mbubeen Ndakaaru waaye Pire Sañoxoor Sanc Pire Dogondu Cànn Mirina Siin Makumba dëkk yëpp sëriñ bi mi ngi leen woo di woo waa Kajoor gépp nag Ngoppeek Cabalaak Kantara Xancax Diiñ ak Colaan ak Sagata boo a Njàmbur bayut kenn jokkul ak Siin Jang Njaañ sëriñ bi nee na bayut kenn bayut fenn bayut ñenn ku lim sax doo matal waaye kàddu sëriñ bi daal matale na ñëpp nee na mi ngi woo daayira Touba Burkina Faso te sëriñ Ousmane Thiam ñoom nekk fa ak sëriñ Pape Thiam ñoom ak sëriñ Moudou Sa ñoom waaye daayira Touba Italie sëriñ Malick Ndal ak sëriñ Cheikh Mbacke Dieng ñoom jiite ko ak daayiratu Abidjan daayira Amérique daayira Espagne daayira Portugal sëriñ bi nee na bayut kenn bayut fenn bayut ñenn ñoom ñëpp mu ngi leen soñ ci bés bi kenn ku ne xam na taxawaay ba nga ci doon taxaw ak jëmm ja nga ci yoroon ma nga lay fàttali loolee nga taxawaay ba nga yoroon ak jëmm ja nga taxawoon ngir la ca war nga da cey taxaw fi saase nee na mi ngi woo ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ni bisu jariñu la ci nun ginnaaw boo xamante ni bii sëriñ bi woote ba noppi nee na mi ngi leen di xamal ni képp koo xam ni am nga pas-pas ñëw ci bis ba nga xam ni la 5 janvier la ca la ñuy liggéeyal Sëriñ Maye Oumy liggéey goo xam ne suñu dolli ko rek moo ci nekk sëriñ bi nee na mi ngi sant nag mbooloo mépp ci li nga xam ne mooy ndigal yi jàllan di leen séntu nag ci ndigal yi jëm muy addee yi nga xam ne moo jëm Cheikh Mouhamadou Mountakha it waxtu ni ci bis boobu lañ koy dajale buñ àggee ci dajale koy dina wax nan lay demee ñu dajale ko jébbal ko sëriñ bi nee na bu kenn fàtte bis bi te bu kenn dellu gaaw mbaa mu yokkat mbaa mu yeex ci bis bi ñun ñëpp nañ takkaat suñu digg ànd moom liggéey Sëriñ Maye Oumy bi mooy suñu jariñu sëriñ bi nee na marché ba nga xam ne nattal woon na ko fa ñaar fan ci weeru décembre danañ fa yebal ay ndaw ñu séddale ko
képp koo xam ni soxla nga ca place wala magasin boo ñëwee da nga ko am danañ jàpp ne lañ koy joxee danañ ko jàpp ne ba ku ne mën koo am joxuñu kenn ngir mu téye ko li ko Serigne Ousmane waxee woon ku ñu ko jox ko dañoo bëgg nga def fa dara lu mandargaal jox nañ la ko ngir ñu mën faa liggéey ngir lu dundal dëkk ba dundal njaboot ko dundal tund ba loolu la Serigne bi jublu kon kenn ku ne ku ci am soxla rek na nga xam ni le 20 décembre dañ fa dem daje fa ngir séddale ko képp koo xam ni war ngaa soññee na nga soññee ña nga war a soñ ñëpp muy njabootu kër gi sët yi ak ñëpp kenn ku ne na takkaat ndigam xam ne bis bii mooy sunu bis ñu liggéey sëriñ bi daje ngërëmu sëriñ bi neen mi ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf salaam. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Yaasin gi fi teew yëpp ci ay sët ak ay taalibe ñu mën doon ñu ngi leen siyaare baax a baax dinañ jox seen wàccuwaay kaddu gi nag di kaddu ndigal rek ñu soññee lañu ci lu jëm ci wàllu alquran ji ak fàttali itam addee yi nga xam ne mënul ñàkk ci màggal gi ndax lépp luy doxal loolu bokk na ci la koy doxal la ñuy njëkk a wax ci loolu nag mu jëm ci wàllum alquran ji ni sëñ Basiru Gay jaare léegi soññee ci ñu ci woo képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci alquranu karim di ko jàngale fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ci jiital nag ñi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi te ñu bokk ak ñoom di yëngu muy jamaatu ahlul quran bu Touba Tawfeex Ndindi njiit la sëriñ Ibrahima Mbay ñu ngi leen koy yëgal te di leen soññi te di leen sàkku saa bu ngeen déggee kaddu gi rek ngeen tàmbali alquran ji ba keroog ñu àgg bis ba incha allahu taala di soññi itam ñi nga xam ne ñoo nekk ca Jurbel daaree sëriñ Abdoulatif Dieng sëriñ Malick Dieng sëriñ Cheikh Abdou Dieng sëriñ Xaam nekk ca bopp ba sëriñ Basiru Cissé sëriñ Malick Cissé nekk ca bopp ba daaree sëriñ Abdourahim Dem Cheikh Abdou Dem nekk ca bopp ba sëriñ Basiru Dieng moom ma ngi ci njaari ak sëriñ Omar Silla daaree sëriñ Fallou Gaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññi ci alquran ji di leen ko yëgal baax a baax ak sëriñ Mor Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññi ci alquran ji di leen ko yëgal sëriñ Fall Dramé ngir ñu taxaw ci nañ ci daan taxawee ci ba keroog ñi àgg ci bisu màggal ga ndax kat ki nga xam moom la ñuy defal bis bi itam bisu fàtt bisu ñaan léppam alquran la woon li taxoon ko te gën koo fonket du lenn lu dul xam-xam bu nekkoon ci moom ak alquran te xam-xam alquran mënu caa génn boo ci génnee alquran moom xam-xam nekkatu fa kon bu ñu wax xam-xam nag alquran tax ñu koy wax li ko sëriñ bi gënoon fonke gënoon ko nawee mu gënoon a nekkoon ab liggéeyam ci moom tamit loola la woon kon loolu moom dara jiitu ko ci sëñ bi léppam alquran ci la tàmbale ci la jeexe kon ñu ngi leen ci soññ baax a baax la ca toppaay itam muy ndigal loo xam ñu ngi koy fàttali taalibe yëpp di ko fàttali sët yëpp itam muy addee yi nga xam ne dañ koy soxlawoo ci bis yu mel nii bisu màggal gi ak lu jiitu ñuy àgg ci màggal gi nga xam ne xalaa kulli xaal moom mënul ñàkk mukk loola am ca ndax dara mënul dox loolu moom saayir la màggal gi saayir rek baati na koy doxal saayir si nag ñun ñoo koy doxal nañuy doxal saayir si nag mooy li ñu amakus néew muy dërëm wala lu mu toll ñu jël ko te bañ koo xeeb def ko ca bu dee junni itam ñu bañ koo naw te def ko ca ngir jëm yàlla bañ a naxante ndax naxante moom mayul dara nag naxante di naxante rek ne ci bopp bi noonu ñu jàpp ne yaa def lépp fekk defoo dara loolu tamit am naxante la rek yastaxfun min nas wala yastaxfun min allah man ngaa nax nit ñi bañ defee ni lépp yow la waaye yàlla mi fayaakoon bu lay fay di nga xam yow doo ci dara kon buñ naxante suñu biir nañ fexe ba kenn ku nekk muy ci sët yi muy ci taalibe yi kenn ku nekk la la war ci bis ba nga def ko lépp loo jàpp da koy jagal muy xalaat wala muy doole saayir wala muy doole poos ñett yi boo ci man rek nga xam ne foofa la sa dool toll la nga ca mën a kus ñëw nga def ko ndax loo ci def rek dina amal njariñ bis bi kon nag ñi ciy soññ si di góor yi di ci soññ si di jigéen yi di ci soññ baax itam fédération bi nga xam ne ñoo lënkale mboolem taalibe yi nekk kër Cheikh Massoumy Dieng bu fekkee ñoom itam dañuy liggéey te liggéey ba ñuy liggéey Serigne Massoumy moo tax ñu koy liggéey lan moo tax ñuy liggéey Serigne Massoumy dafa am ngërëmu Serigne Touba Serigne Touba am ngërëmu boromam ñu bëgg a barkeel ci ngërëm la wàcc seen këri ndey ak seen këri baay joxe seen bopp kon loolu daf leen di jaral waaye du nekk waxe kese dong li wérte wóor daal mooy alquran li mu wax ñu njëkk ñi lañ doon fàggu pour ñoom la waaye ñun ñi fi nekk itam kenn ko li ngay fàggu pour yow la kenn deful kenn dara saa booy def mbir nag ba jàpp ni lii daa am koo koy defal ba tax nga am doxin woo ci doxe mel ni ku ko bàyyi wala nga décoration kon loolu yàlla daa taxutoon ni ko sëñ Ousmane bu waxee léegi bis buñ la tegee sukus bàmmeel tamit len dong moo la fa fekk mooy li nga doon def ci lu baax ci kaw suuf li nga doon def rek moo xam mu baax wala mu bon waaye moo la fekk tallaahi laysa yanfa'u sansa gada indahu lu ramsi xayra huda kon lu dul ak njub amul solo njub gi fi nga ko yaakaar nag bu dee dëggu na ci yow waroo xool ma sàmm waroo xool ma dem ba na nga ci nekk te yàlla rek tax ngir jëmm jooja kase li ngay def bu yàlla dong taxee amul luy tax nga ba ko bu kenn taxee nga ko def nag wala boycotté kenn la ngay def moom mën ngaa sonn ba ëllëgee ma xam waaye doo jariñu kaddu la yoo xam dañoo joxoon liggéey ngi ñu soññee lool jëm ci alxuraan ñu soññee ci addi ji kon daal bis baa ngi noonu yii fi moom jëf jël la
man amila saalihan fal nafsi wa man asaa fa alayha ku jëf lu baax sa kaw lay dellu ku ñaawal mu këppaat sa kaw loolu amul kenn mënu ci lenn mbir yi moom noonu la tëdd leer na nañ kon nag ñu ngi tuub baax tey jégal ci kaddu yi lu jëm ñu sant ak suñu borom lu dëng ñu xam ne ko doon wax xamatut wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu